moo doon réunion de restitution bi di yëkkati kàddu ngërëm di ko santé ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo def mission bi. jërëjëf Mor kon donc ma doon wax ne rek ñi ngi sant équipe yi nga xamante ne bii ñoo àndoon ak ñun ci liggéey bi waaye nag comme ni ma ko waxee ca njëlbeen rek liggéey bi moom daanaka dafay doog a tàmbali ndax lii nga xamante ne bii mooy mission de vérification bi bu ñu yemee ci génnee équipement yu baax ak équipement yu bon te fexewuñu fexe ba équipement yi nga xamante ne bii doxul ñu fexe mu dox daanaka amul njëriñ may wax rek ne activité la boo xamante ni bii dafa tënku ci plan d'action bi dinaa si ñëw léegi. wàllu ndox mi fii ci Touba ginnaaw bi ñu génnee màggal gi ak jafe-jafe yi nga xamante ni bii yéen ñëpp gisoon ngeen ko dafa am ay yitte yu daje bi ci gën a kowe nag mooy yitte bi nga xamante ni bii sëriñ bi ci wàllu boppam jox na ko ba woolu sëñ Ousmane wax ak moom woo maire wax ak moom ne leen ci kàddu sëñ Ousmane laay waxee yitte bi ma jox ndox mi de yitte bi ma jox université bi bu mel noonu laa jox ndox fekk na booba maaw rahmati bi nga xamante ne bii moom la sëñ bi dénk wàllu ndox mi bindoon ma sax lettre na ma préfet ka dañoo bëggoon ñu waxtaan ci wàllu ndox mi état ci wàllu boppam laataa ñuy jub màggal gi amoon yéene taxawaayam gën a dëgër fii ci ndox mi ba mu yónnee benn point focal muy Bamba mii mu ñëw représenté ko fi fekk fii Omar Dem nga xamante ne bii moo fi nekkoon UMT donc muy am ay yitte yu daje la waaye bi ci gën a kowe te jàpp naa ne mooy ndimbal li mooy bi nga xamante ne bii moom la ko sëñ bi jox te yaakaar naa moo yombal lépp ba fii ñu toll mosuñu see nangoo communiquer nag ndax booy dëgmal mbir daanaka di communiquer dafay mel ne da ngay jiital communication bi bàyyi leneen waaye dañoo toll étape boo xamante ne bii am na lu fi jot a am faaw ñu leeral ko donc pour que ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy suñuy partenaire aussi muy presse bi mën koo wéel bi ñu yëgee yittey sëñ bi ci mbir mi sëñ Ousmane yeggee ma dama jox ndigal Bamba ak ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ci état côté état ma ne leen li nga xamante ni bëgg nañ koo liggéey de bala nga koo def faaw nga def diagnostic ma ne leen waajal leen ñu diagnostic ci ñetti fànn ci wàllu production ci wàllu stockage ak ci wàllu distribution ñoom ñu def liggéey bu am solo ànd ko ak maaw bi ñu paree liggéey bi ñu woote fii maanaam le 16 février ñoom liggéey bi ñu ngi ko commencé daanaka bi at bi teroo le 16 février ñu woote fii def diagnostic génn lépp loo xamante ni bii mooy jafe-jafe ci wàllu production ci wàllu distribution ak ci wàllu stockage comme ni ma ko waxee sànq rek ñu ne kat génne ay jafe-jafe yem ci amul njëriñ nañu fexe ba jafe-jafe yi ñu tënk plan boo xamante ni bii pour saafara la ñu daal di continuer suñuy waxtaan diggante le 16 février ba tey jii 17 semaines la daje nañu si ñun 14 fois yoo xamante ni bii daje nañu maawu rahmati siège ba waaye Touba ca kanam ci wàllu boppam invité nañu ñu daje mu accueillir réunion bi fii ci kër Sëriñ Touba bu Daaru Marnaan daje nañ fii itam ay yoon ci mairie mu mel ne dafa mel ni en moyenne presque chaque semaine ñu daje bi ñu nekkee ci liggéey boobu plan d'action bi di ci liggéey weer le 15 mars ñu dajewaat fii bi ñu dajee ñu génne li nga xamante ne bii mooy plan d'action bi nga xamante ne dañ ko tuddee projet d'amélioration du système d'approvisionnement en eau potable de Touba nga xam ne ay acteurs locaux ñoo ko génn ñi gën a xam réseau bi ñoo ko génne ñu indi ko fii ci réunion boobu ñu fësal ko ñu tënk ko ci juróom-ñaari composante bi ci jiitu mooy renforcement de la production maanaam dañu am ay composantes am ay activités pour chaque composante dañoo am ay activités yu bëri am un échéancier composante bu njëkk bi di renforcement de la production boobu
donc amaguñu ci benn activité parce que benn activité dong moo ci amoon mooy réalisation de 2 nouveaux forages xëy na loolu ñu ngi ciy xaar peut-être ndimbalu état parce que moom moo am doole boobu. ñu jógee ci composante boobu beneen composante bi di remise en état des stations de pompage loolu mairie bii nga xamante ni Abdou Lahad Ka moo ko jiite moo ci jot a def dara ndax tey jii la ma àll ñang wax ne 5 électropompes yi nga xamante ni bii moom la 6 électropompes yi nga xamante ni moom la mairie engagé woon tey la ñuy def évaluation bi beneen composante bi di amélioration du système de traitement d'eau mooy coloration bi te ñëpp jàpp ne lu yitteel askanu Touba la te am lien bu am solo ak li nga xamante ne bii mooy wér-gu-yaram boobu tamit ñi ngi ciy xaar ndimbal leneen li mooy construction ou réhabilitation de logements et murs de clôture parce que sunu forage yi dafa am yoo xamante ne bii dañuy am jafe-jafe logement pour conducteur bi wala mur de clôture Maawo jël na engagement fii ba at bi di jeex mu defar ñetti logement yoo xamante ni bii pour conducteur la donc ne woon na fin avril bi fin du mois bi la koy tàmbali. beneen composante bi di densification et sectorisation du réseau de distribution loolu ci la mission bii nga xamante ne bii moom la ñu def ci la tënku mission bii nag mairie de Touba moo ko financé ci wàllu maanaam indemnisation ak ci wàllu matériel moo ko financé donc dans sa globalité beneen composante bi di renforcement du système de stockage boobu itam am na ci ay activités yu bëri waaye gis nañ ne état benn bi nga xamante ne bi bokk na ci activités yi muy réhabilitation du château d'eau de F1 moom pare na ba mettre nañ ko en service beneen bi di renforcement composante bi di renforcement du personnel et matériel roulant loolu mairie jël na engagement boo xamante ne bii jot nañ koo def mooy recruter na 25 conducteurs yi nga xamante ne bii ñoo nekkoon ci forage yi donc jël leen en charge tripler seen salaire loolu aussi c'est important de le préciser donc recruter na aussi benn ingénieur électromécanique boo xamante ni bii dafa renforcer li nga xamante ni bii mooy kii am ay ressources humaines am ci wàllu matériel roulant Alla Niang wax na ma léegi ne ma engagement wu mairie de doter ñu mu tuddati de 2 4x4 tey aussi lañ doon def évaluation bi loolu aussi mairie moo ko jot a def donc loolu mooy li nga xamante ne bii mooy composante yi tënk plan boobu te bañ ko tàmbalee ba léegi wax dëgg yàlla lu ñu si jot a def yàlla ak ndimbalu mairie la donc monsieur le maire maa ngi lay sant bu baax ci yitte boobu nga xamante ni bi wane nga ko di si woo itam ñëpp ñi nga xamante ni bii dëkk bi ñor na leen parce que dama koy faral di wax Touba jafewut liggéey ndax dafa am ñoo xamante ni bi lu avancé loo dëkk bi donc moo leen yitteel ñooñu nag fexe leen a organiser fexe leen a maanaam teg si ay yoon yi nga xamante ni bi dinañ mën a gën a maanaam jëmmal li nga xamante ne bii mooy seen yéene ci dëkk bi loolu moom loolu kese moo ci des waaye dëkk boo xamante ne bii waxuma la état lu mu fiy def waaye ay kuréel yoo xamante ne bii lu dul lu avancé loo dëkk bi moo leen jiiteel bëri nañ fi bëri waaye boo xamante ne bii yaakaar naa ne ñoom ñëpp buñ ci jàppee ci lii nga xamante ne bii mooy projet bi yaakaar naa ne dinañ si mën a gën a def ay jéego ndax itam li ñu def rek mooy fexe ba tënk un projet aussi njëkk see jiitu waaw comme dañuy wax na ndimbal nag na sa fekk si loxol borom yaakaar naa ne ñun moom suñu loxo mi ngi ci ñun acteurs yi nga xamante ne bii moom mooy acteur au niveau locaux yi leneen li nga xamante ne bii bëgg naa ko aussi wax mooy dañu seetlu ginnaaw bu maanaam li nga xamante ne bii mooy yittey ndox mi doon yittey ñu bëri li ñu seetlu woon mooy dafa amoon un peu de dispersion maanaam ku nekk dafa doon am sa yoon rek waaye amutoon benn kuréel boo xamante ne bii moo tënk ñëpp ñuy toog di waxtaanandoo di sosandoo di defandoo loolu nag yàlla def na bi ñuy waxtaanee fii ci plan d'action boobu ma wax léegi dañu ne nañu fexe ba taxawal benn kuréel googu nag yàlla dafa def jëmmal nañ ko depuis le 26 mai 2021 bi ñu koy laaj a taxawal nag
man tëjuwuma sama bureau def ko dama woote ay waxtaan ay yoon ña ko séq ñépp ku si nekk di si indi sa xalaat ba mu sotti moo tax ñu waxtaanee nan lañ koy tuddee waxtaanee ñan ñoo ciy nekk waxtaanee yan mission lañ koy jox donc kuréel gi mi ngi tudd cadre local de concertation des acteurs de l'eau et de l'assainissement lépp loo xamante ni bii donc ci wàllu ndox la ndox bu ñuy naan ak eau usée mooy wàllu assainissement donc cadre bi moom moo ko ëmb fii au niveau maanaam local muy cadre de concertation boo xamante ni bii dañ ci toog di waxtaan sëriñ bi ci wàllu boppam mu tànn sëñ Ousmane donc sëñ Ousmane ñëw toog fii waaye toogeewu fii maanaam comme coordonnateur comité d'organisation waaye daf fi toogal comme ndawal sëñ bi waaye ñu ne comité d'organisation Grand Magal bi faw mu am ci ku ko fi toogal moom si wàllu boppam mu tànn sëñ Moustapha Moussa mu toogal fi kuréel googu nga xamante ne bii mooy comité d'organisation bi ñu ne Maaw Rahmati ki ko jiite ci la bokk Touba ca kanam association boobu nga xamante ne bii li muy def si dëkk bi am na solo ñu jël ñett nit yu ko fi toogal ñu ne président regroupement des plombiers de Touba aussi daf fi nekk comme membre ci wàllu état sous-préfet ak OFOR ak ki fi toogal assainissement aussi ñi ngi ci cadre bi maire commune de Touba moom itam mi ngi ci commandant 23e compagnie d'incendie et de secours de Touba mi ngi ci chef CADL mi ngi ci ki yore wàllu distribution Sénélec mi ngi ci ak ki jiite unité de maintenance bi ñu ne kuréel googu lan mooy taxawaayam ci biir dëkk bi li ci jiitu mooy fexe ba taxawal bépp pexe bu jëm ci wàllu yëgle ak yeete askan bi ci naka la ñuy ñoŋalee les réseaux d'approvisionnement yooyu nga xamante ne bi ci wàllu eau potable la ak ci wàllu assainissement bi nekk ci dëkk bi ñaareelu mission bi mooy fexe ba dimbale ñi séq wàllu problématique ndox mi maanaam ñuy moytandiku lépp loo xamante ni bi redondance la maanaam loo xamante ni bi dañ koy bokk xalaat ci wàllu programmation wala ci wàllu exécution intervention yi donc dañoo seetlu ne ku mel ni mairie mën na xëy ab at ne ci sama plan de passation am naa yéene yóbbu ndox béréb sàngam d'ailleurs sax moom jamono yi ñuy wax am nañ fukki village ak ñett yoo xamante ne bii ñu ngi fay yóbbu ndox donc mairie bu amee plan boobu ne bëgg naa def nangam dañuy fexe ba association bu mel ne Touba ci kanam wala beneen kuréel ba na amaat même xalaat bi parce que yaakaar naa ne ñoom ñëpp bu ñu jàppee même xalaat bi loolu c'est pas efficient donc kuréel gi dina tax ba waxtaan yi di mën a éviter loolu ñetteel bi mooy lépp loo xamante ni bi ci wàllu production la ci wàllu stockage ak ci wàllu distribution dañuy fexe ba muy dox naka la war a doxee waaye itam lépp loo xamante ni bi ci yóbbu ndox assainissement la aussi wala ndoxu taw ñu fexe ba mu dox na mu war a doxee ñeenteel bi mooy dañoo seetlu ne màggal Touba bu jotee dafa am léegi-léegi ay fuite yoo xamante ni bii daanaka bu amee wala loo xamante sax du màggal gi mais bu amee dañuy am jafe-jafe pour defar ko ci 24 heures loolu nag dañuy fexe ba kuréel gi ci wàllu boppam mën a boole li nga xamante ni bii mooy ay moyens ngir mën a réparer bépp incident bu am ci réseau bi waaye nag tekkiwul ne ka def incident boobu dañ koy bàyyi noonu ka def incident bi daf ci am responsabilité moom itam donc ci loolu juróomeel bi mooy fexe ba képp koo xamante ni bii dafay ñëw fii di def ay gas ci wàllu liggéeyam ak gas bi nu munta demee waaye bu fekkente ne bi gas boobu mën na perturber suñu réseau approvisionnement eau potable bi wala suñu réseau assainissement bi dañu ne kooku daf ñuy yëgal ñu xam ne kat war naa def nangam ñu mën a ànd ak moom ba nga xamante ne bi du jur loraange surtout bu ñuy waajal màggal gi nga xamante ne bii mooy grand màggal de Touba li nga xamante ne bii mooy mission bu mujj bi mooy at bu jot
bu ñu dëgmalee màggal ñu jàpp benn date boo xamante ni bii képp koo xamante ni bii la ngay liggéey nekkul liggéey bu nécessaire pour màggal gi ñu wax la nga xaarandi ba màggal gi jeex nga mën ko wéyal ngir éviter la nga xamante ni bii mooy casse yi am ci conduite yi di am te bu boobaa muy nécessité ñuy arrêter ay forage te fekk jamono boobu ñu ngi fexe ba optimiser li nga xamante ne bii mooy am ci wàllu production donc loolu mooy li nga xamante ne bii mooy taxawaayu cadre bi waxoon naa Bamba mu jox leen plan d'action bi nga xamante ne bii moom la ñu def jox leen aussi arrêté bi nga xamante ne bii moo tënk cadre bi pour que yéen aussi ngeen def ci seen wàll ci liggéey bi mooy wasaare ko ba ku ne war koo yëg nga xamante ne bii lii kat am na fi donc nga xamante ne bii war ngaa mën a tënku si li nga xamante ne bii moom la ñu wax loolu laa amoon ci leeral pour wax leen ko vraiment di leen sant bu baax di leen gërëm.